parce que ñu ca bari bat boobu alquran ci di wax wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaan waaw defe rek defe dafay tromper nit waaw defe naa ni d'accord man nga defe mu jaar yoon mais léeg-léeg nga defe it mu nax la waaw looloo tax dañu leen ni koy amal affaire bala ngay daanu ci jëmmam déglul kàddoom parce que daanu ci nit ñi rekk yomb na surtout bu fekkee ni yow kenn waajalu la mën nga gis ko gis rekk daanu ci moom waaye buñ la yëree dëgg yow bu nit ñiy daanu ci nit ki da ngay déglu nit ki waaw gis nga nit bu waxee te nga di nit yow di nga xam ndax kii wax mën nga konteek moom walla mënuloo konteek moom parce que nit bu dee wax fekk sa nopp rekk koy dégg xamal ni sorewul mais nit bu fekkee ni day wax même bu fekkee ni langue bi muy wax déggoo ko wax bi di la dugg xamal ni ci xol la jóge ci xol la jëm waaw moo tax ñu naan la undur ila man qiila ila ma qiila laa ila man qaal waaw déglul li ñu wax ba xam loo ci fore mais bul déglu kiy wax moo tax gis nga mas naa leen fi wax benn bés wax bu ma saf la sunu benn mbokk mustarchid di sunu collaborateur Mac Matar Ndiaye bii moo ñu nekkal fële ca Tchécoslovaquie maanaam Slovaquie Khalifa Babacar Niang damay faral di wax ni man cérémonie yi am Sénégal je préfère ma déglu ko ci cassette audio mais bëgguma ko suivre ci cassette vidéo kenn mësul gis loolu ma ne ko lu tax mu ni ma ndax damay bañ bu ma suivre ci cassette vidéo ma jéppi ku ma bëggul woon a jéppi te bu dee cassette audio bi li ma njariñ rek lay déglu jeex na mais wax na dëgg léeg-léeg ci ay cassette walla ñu teg sax dara ci télévision ngay xool di nga ci gis nit def comportement boo xam ne léeg-léeg sa xol dina am lu mu dootul nangu nga tax li mu wax di dëgg waaw bu ko defee nag bu fekkee ni dañu leen ni déglul kàddu nit ki mais bul déglu nit ki léeg-léeg dina am jamono bala laa kàddoo jëriñ nga xam ki ko wax ñaari kàddu dafa jibandoo te nuroo ci xaraf ba mu jeex dafa am ku jékki-jékki jékki-jékki rek wax ni taabun kulluha alxayaa àdduna daal la metti ñu toog tuuti keneen ni taabun kulluha alxayaa ñu ne nag ñoom ñaar ku ci wax dëgg ñu ni fokk ñu xool ñaar ñi wax kenn ku ne ces statut lan la ci lañ leen di fexe ba départager leen bi ñu xoolee ki njëkk a wax taabun kulluha alxayaa àdduna daala metti ndegete ku sonnoon la soxla woon téeméeri dërëm wër fu ne dugg fu ne ba jant soo amul lu dul ñaar fukk moo tax nag mu toog ndeysaan ak
yaakaar bu tas ba ni taabun kulluha alxayaa. gis nga kooku waxinam ndax coono bi mu dund noonu bokkul ak philosophe bu day ni Abul Ala al-Maarri toog xalaat analyser àdduna analyser fi nit jóge ak fi nit jëm ak responsabilité nit mu bind ci profondeur xam-xamam ni taabun kulluha alxayaa fa ma ajabu illa min raagibin fi izdiyaati. mu ni àdduna bu nga xam ni coono bu mu la jural ci suba bu ngoonee mu teg la bu ko ëpp jarul la ñaan gudd fan. kooka la mu wax teguwul ci téeméeri dërëm. àdduna boo xam ni coono bu mu la teg ci suba bu ngoonee mu tegaat la bu ko ëpp jarul la ñaan gudd fan. l'essentiel mooy lu la yàlla jox ci ay fan rek fekk def nga ca lu baax. kooku profondeur wax bi ak fi mu ko teg kenn du ko jaawale ak ki wax bi fekk téeméeri dërëm a tax. moo tax lu ñu wax ni Sëriñ Babacar Sy wax na ni Maodo Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhuma Maodo daan na wax ni bu ñu nee diw dey boroom xam-xam la mu ni ndax boroom xam-xam yee ko wax. ok puisque boo jékki-jékki ni diw daal kenn melul ni moom te fekk na am na ñoo laajul di nga juumloo keneen. xam nga ki ñoo wax Karl Marx xam nga am na fi jamono bu nga xam ni xale yépp dof nañu ndax Karl Marx. xale boo gis ci université yi mun la marxiste la foofu la erreur bi jëkke. xanaa xamuloo ni yonent bi li mu njëkk a deewoo mooy ñu bañ jël turam di ko moomalee l'islam. pourtant am na ñu ko jéem ba tey comme ni ñu waxe naan christianisme. xam nga christianisme turu Isa la Christ moom la ñoo jël naan christianisme. mais ñoom ci seen bopp demoon nañ ba bëgg dindi turu musulman indi les mahométans pour jël turu yonent bi pour que mu firi ña ànd ak moom mel ni problème mu personne la. ñu ni foofu la Karl Marx njëkk a daanoo li mu jël turam moomale ko idéologie bi boo ko gis mun la marxiste la. moo tax baatu tiijaan la man tiijaan la parce que Cheikh Ahmed Tijani du turam ñu bari loolu moo leen di daanal. Cheikh Tijani bokkul ci turam. prête-nom la. waaw bàjjen dafa bëgg a daw incha allah si Malick jërëjëf incha allah jërëjëf ñu waa kër gi incha allah jërëjëf incha allah Mansour dana fa jaare incha allah jërëjëf si jot naa yépp incha allah jërëjëf si Malick jërëjëf incha allah isaan moom Karl Marx